jërë ngeen jëf kilifa yi réew mi bu ñu jógul ba lii raam ak si ñàkk ba tamaati la leen ëppi buuma ubbi la xët mu njëkk ñu dox ci xooli coowul góor jigéen ak lesbienne yi lëmba réew mi mu ci tëdd jeex ana ñu dox xooli lan moo ko ñu doxantu ba caare xooli coowul lesbienne ak góor jigéen ba fa nekk añu ki naan Awa Torodo moom nag moo fam la fekk si kër ñun ku naan kumba ba mujj waa caaro yi génn andil leen te xamante ne andil leen coow lu buri bu doy sëkk nag ginnaaw bi na xam ne nag kii ne Awa Torodo nee na lesbienne la te kumba mii nag jabaram la lu doy war yaay ji moom yëgul lu xew nee na nag man lii nag fii tey laa ko mos a gis tey laa koy mujjee gis ndax xam naa ne lii sama àdduna ñaanuma yàlla tegaat sama bët man ko nag lu waral loolu ñu ko aw yaayam bi mooy nettali si xët mu njëkk nee na kii di Awa Torodo ñëw na fi ñaari yoon waaye xaw ma dara nag lu mu seq kumba nee naa ko laaj li kii ni mu fi wut mu ni nee na dama koo neex waaye kii di Awa Torodo nee na daal kumba jawaram la waaye kii di yaayam daal si aw yaay kumba lu mu nettali si xët mu njëkk nee na kumba day doog a tas daal loolu daal laa xam si moom te ñu ngi ko doon waaj nii pour waxtaan bi delloo ko jëkkër waaye nag mosuma xam ne lii mi ngi xew sama kër ba tax na Awa Torodo dafa porté woon plainte waaye foofu lañ ko mujjitee ñi jàll si ko des si ko jóor jigéen yooyu ginnaaw Ouzin Keita bi naan bi def anniversaire foofu si CICES moom nag sol fa yëre jigéen moom nag tama ëpp na koy bu moom tamit ndax nag askan bi jóg nañ dal si kooma ñii nag jàpp na Ouzin Keita comédie lay def ñii nag jàpp ne moo ko tey ndax affaire yi góor jigéen da see laxasu waaye kii ñii ni xam aar ànd sàmm jikko yi ñoom porté nañ plainte kii di Ouzin Keita génn def conférence de presse nee na nag loolu comédie dong moo ko si dugale kii di Michael Jackson dong la doon toppandoo waaye nag du góor jigéen te xeetu bokkul si leen loo xamante ne maanaam lu xeetoo ko góor jigéen la moom dimbali yaay moo ko tax a jóg moo tax dañuy jàll si leneen da bàyyi fa coowul góor jigéen rek jàll si leneen indiscipline bi si kaw tali bi ñu gis ñaari tata yoo xamante ni dañ doon dàqante ba feel xale boo xam ne juróom-ñaari at lam waaye nag ñoom ñaar dañoo mujj daw yi dis ñaari chauffeur yi waaye bu leen jàppoon askan wi bu leen jàppoon coom tamit tama di leen ëppi buum lu doy waar naka kon moom moo leen di dal ndax askan wi dañoo jógoon ngir dal seen kaw waaye dañoo daw bàyyi fa oto ya ñi jàll si leneen ki nga xam dem si mbirum sport kii di Sadio Mané ginnaaw seen match bu doon amal bërki démb Njaay seen match boobu ñoo xam ñoo mujj dóor 3-0 waaye lu doy waar moo fa mooy Sadio Mané daa mer ba photo gaynde ki daal dafa mer doo sànni ay loxo ki naa Salah mu ngi ko waroon a passe benn bal boo xam te ne maanaam am dugala la Salah te cotte bal bi lànk bañ ko passe ba sànni ko si àll bi Sadio Mané nag buñ ko génnee si minute yi mujj yi buñ ko génne la sànni ay loxo mer ba photo waaye kii di seen entraîneur moom génn wax ne kii di Kolo nee na nag affaire bi réglé nañ ko te man bëgg naa sax li Sadio Mané def ndax nag mbir bu meree Sadio c'est la première fois ma gis ko mer état bi waaye nag bëgg naa waxam te ni boo meree da nga koy génne ñi yëpp xam ko ba tax na réglé na loolu ay détails la woon rek waaye loolu jeex na nag ba tax na Sadio Mané nag gaynde gi daal moom kere mer na ba photo lii nag dafa war a jax Mohamed Salah rek danoo war a jóg si ay mbiram